الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيام باكو جلدي gannaaw ba ñu sant suñu boroom seede na moom dong moo yeyoo ñu koy jaamu seede na yonent yàlla Muhammad jaamam la woon bu mu yónni woon ci ñun ngir mu jàngal ñu naka lañ koy jaamoo ñu ngi koy ñaan mu julli ci moom ak njabootam ak ñi ko topp ba ila yawmi din. gannaaw loolu mbokk julit ngalla way ñi ngi leen di dénk ngeen ànd ak ragal yàlla. ragal yàlla mooy la gën ci li ngeen di nëbb mooy la gën ci li ngeen di feeñal mooy la gën ci li ngeen di yóbbaloo mooy la gën ci li ngeen di denc ngir ëllëg. ñu ngi ñaan suñu boroom yàlla nañu wërsëgal ñu lënkoog moom ba baa ñuy dajeeg moom ca tey gu ca ajo yàlla jagleel ñu ko. waaye gannaaw doonu mbokk julit sunu weer wi day mi ngi nii di dem ay guddi mi ngi nii di jeex la jot a dem doon lu ëpp lool seede na lépp loo xamee ni nii jëfoon ngeen ko ca waxtul na leen lépp lu ngeen ko ca dénkoon doon na nekk ci magasin boo xam ne dara du ci rëcc waaye it la cay njuumte dara it du ci rëcc. da ngeen xam ne bis mi ngi ñëw suñu borom yàlla dajale ñu ci bis boo xam ne doomu aadama bu nekk loo mas a def ci lu baax da nga fekk ñu teewalal la ko loo mas a def ci lu bon da nga fekk ñu teewalal la ko bu keroog gi suñu borom yàlla dana woote ay yéen samay jaam ñëw ngeen seeni jëfe ngi nii teegoon naa ko ñeel leen tey nag laa leen di fay ba mu méngool koo xam ne nii gis na fayam doon lu baax na sant yàlla jalla wa ala ca mooy yàllaa ko may tawfiq yombalal ko ko koo xam ne fay nañ ko ay fayam doon lu bon ngalla waay bu mu yedd ku dul boppam ndax boromam wàccoo na ak moom keroog bu mu ko mayee xel yónnee ko yonent bu ko leeral yoon yu muy jaar ba texe. ay yéen mbokk julit weeru koor gi ñu jëm ci bisam yu mucc ana ñaata ci doomu aadama ñoo teeru woon weeru koor ànd ñun di ko dund te weeru koor gi avant ñu yëg ci fii jiitu nañ ñu ay mataluñ ko. ana ñaata ci doomu aadama ñooy dund leen weeru koor te déwén weeru koor bu leen fi fekk. loolu kon mbir la moo xam ne ku nekk ci ñun war nañ góorgóorlu di fagaru di bàyyi xel moom ci ban groupe la ko yàlla subhanahu wa taala di féetale. loolu moo taxit mbokk julit bu dee ne xol yi day dese na lu ko mën a yedd ba tey nañ xamee ne bu dee ne lay di ñaari ceer ya presque jeex na ngalla waaye dañu xam ne weeru koor day des na aw desin desoowu mooy lan mooy la nga xam ne mooy fukki guddi yu mujj ci weeru koor fukki guddi yooyu nga xam ni suñu bisu suba bii lay tàmbali di samedi ca guddi loolee ca lay tàmbali suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukki guddi yi jiite weeru koor yëpp ak gisam daana ko ittewoo daan ci taxaw ji naafila lu baax lu ne mu def ko ca
waaye buñ demee ba fukki guddi yu mujj yi rasul sallallahu alayhi wa sallam day génn këram ñëw féetewoo ca jàkka ja mi ngi noonu ànd ak lenn ci ay soxnaam it daanañ def na moom ca mooy ñoom it ñëw ca jàkka ja fukki fan yu mujj yëpp dootuñu duggaat ca kër ga lu dul aajo boo xam ne munta ñàkk loolu ba yonent bi alayhi salaam faatoo it soxnaam ya noonu la ñu defe woon gannaaw di ko def di faatu benn par benn ba jeex tàkk radiyallahu anhunna mbokk lii mooy fukki fan yii ñu jëm yonent bi bu masaan yow day takk ndiggam yee waa këram amul kenn koo xam ne jàpp ne na mën na taxaw naafila lu dul yonent bi alayhi salaam daana ko yee boo rek di jàng da suñu borom di wax naan wa amur ahlaka bissalati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa di jàngi waxi suñu borom bi mu naan digalal say njaboot ñi julli muñal ci julli googi laaju ñu la benn wërsëg ñun yàlla ñoo lay wërsëgal te xamal ni nit bi rafet ña koy am mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla daan yee soxnaam yépp yee njabootam yépp sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax ba mbokk xam leen ne ñi ngi jëm ci fukki guddi yi gën ci at mi yi gën ci dund gi ngalla waay jox leen ko cër ba ko yàlla jox màggal leen ko na ko yàlla màggale profitoo leen jiital ci seen kéemtaleel kattan ngalla waay bu leen ci neenal dara doomu aadama bi li nga xam ne ni mën nga ko ci ay jëf ngalla waay góorgóorlu ci xam leen ne kat suñu borom yàlla subhanahu wa taala la nga xamee ne ngërëmam du ko joxe rek ci ay mébét du ko joxe rek ci ay yaakaar waaye lay tax jot pay bi yàlla mooy nga jëf sa kéemtalal kattan lay tax nga mucc ci mbugalu yàlla du ay jooyat yi ñi deme noonu waaye lay tax nga mucc ci mbugalu yàlla mooy nga bàyyi la nga xam ne mooy ay tereem mbokk jullit ñu ngi jëm ci fukki guddi yoo xam ne suñu borom jalla waala bim ne alquran bi tëdd ji maan ko wàcce ci weeru koor shahru ramadan alladi unzila fihi alquran gannaaw loolu la ñu waxaat ni inna anzalnahu fi laylati alqadr ñun ñoo ko wàcce ci guddi gu mag googe suñu borom mu ne waaw wa ma adraka ma laylatul qadr ma yow lu lay xamal magga yu guddi googe mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr guddi la goo xam ne moo gën junni weer ndax ñu ngi noonu xayrun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha malaaka yi daañu wàcc seen kilifa gu mag de Jibril alayhi salaam dana wàcc ci kaw suuf ñuy indi la nga xam ne mooy mbiri yàlla yi ñuy dogal ci jaamam suñu borom mu ne jàmm mucc la àndal ba baa fajar di jot guddi googu di guddi gi mag ci lislaam di guddi gi nga xam ne mooy guddi gi gën ci at bi yépp rasul sallallahu alayhi wa sallam am na benn weeru koor mu itikaaf fukki fan yu jëkk ya daal di génn beneen weer mu itikaaf fukki fan yi ci digg ba daal di génn gannaaw ba mu ne nag saxaaba ya yàlla day wax na ma ne lii di laylatul qadr mi ngi ci fukki fan yu mujj yi seet leen ko ci fukki fan yu mujj yi seet leen ko ci guddi yu tool yi loolu moo tax ba sallallahu alayhi wa sallam ba fukki fan yu mujj yi ñëwee wax naa la taxawaay bi mu daan taxaw sant njabootam ñu taxaw ko loolu mbokk julit yàlla dogal na ba mu fi jógee la nga xamee ne mooy sahabatul kiram daanañ daje ca jàkkaam ja di màggal guddi weeru koor rawatina fukki guddi yu mujj ya ngir roy leen ci loolu jàkka yu bari ci penku jant ak sowu jant ñoom it ñi ngi jéem a taxawal loolu di jóg ca waxtu wa nga xam ne fa la jóg gëne ca mooy suñu demee ba nga xamee ne nii digg guddi ga jot na
comme naka yonent yàlla Daawuda alayhi salaam daan defee looloo taxit incha allah suba ci guddi di samedi daan taxawal fii loolu nga xam ne mooy qiyaamu layl di nga commencé 1 heure du matin ba la yàlla dogal ñu jàng ko xam ne après ay 4 heures du matin lay jeex loolu nag ni ñu leen ko waxe góor ña jigéen ña mag ña ndaw ña képp koo xam ne yàlla may loo na la nga la waay nga mën a taxaw julli góor loolu bu sàgg na loolu wax naa la sànq ne yonent bi de moom da daan bàyyi mboole mi activité daa di nekk ca jàkk ji féetew fa doowul yittewoo dara ci mbiri àdduna xanaa lu dul jokkoo ak boroomam jiite jullit ñi ci julli gannaaw bu wéet ak boroomam di jàng téereb yàlla bi di ko dàkk di ko ñaan di ñaanal jullit ñi loolu dong la daan féetewoo saxaaba yu bëri it daa nañ ko ca rey ba tey it fenku jant sowu jant am na ñu bëri ñu ko cay rey loolee nga xam ne doomu aadama bi su ko matalee fukki guddi ya falillahi alhamdu su ko mënul lam ca man mu def ko ca borom xam-xam yi am na ca ñoo xam ne nii dañu ne la gën a néew ci i'tikaaf mooy mu mat 24 heures te mooy nga boole guddi ak bëccëg ndax i'tikaaf il faut mu ànd ak koor donte ne am na ca ñoo xam ne nii dañ ne guddi ga rek doy na waaye la chaque ne comme weeru koor lañ nekk xel mënta nangu waa ji nekkul di woor ba pare ñëw di def i'tikaaf allahuma lu dul yàlla teg ko ngante boo xam ni dafa bokk ci ñu dul woor ca bu boobaa it i'tikaafam dana wér da doon feebar moo ko tee woor wala tukki moo ko tee woor ay yéen mbokk jullit yi ñi ngi jëm ci fukki guddi yu mag fukki guddi yoo xam ne guddi ñaan la suñu borom bi ñuy farataal ci ñun weeru koor da caa boole daal di ñuy xamal ne yow yonent bi waxal samay jaam buñ ma lay laaj day ku leen jege la maa ngi wuyu ñaanu ñamay ñaan ñu ngi noonu su ko defee ñoom it nañ ma wuyu si ci li ma leen woo jëme rasul sallallahu alayhi wa sallam bégal ñu ne guddi laylatul qadr day bu ñëwee suñu borom du delloo benn ñaanu julit na am mbokk julit léeg-léeg mën ngaa am ay gàllankoor yu nekk ci yow ba tax yàlla nanguwul say ñaan am maa nag bu dee laylatul qadr moom amul benn julit buy ñaan yàlla subhanahu wa taala lam koy ñaan nekkul lu xaraam lam koy ñaan nekkul daggu mbokk lu dul yàlla dana ko jox loole suñu yaay Aïcha radiyallahu anha daa ji ne waaw yonent yàlla bi su dee na man xam naa guddi laylatul qadr kañ lay doon ca loolu it mbokk julit borom xam-xam yi wax nañ ci lépp ñeen fi wax allahuma la nga xamee ni moo ci gën a nekk takk mooy guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar te mooy ajjuma ji di ñëw ci guddi doonte ne wax nañ ci lépp waaye yow góorgóorlu ci fukki guddi yëpp guddi gu ñëw nga def ko laylatul qadr ma yow yonent bi lan lay ñaan mu ne ko daga naan yàlla yow day yaay aji jéggale te daga bëgg ak jéggale te yàlla nag ma jéggal mbokk yàlla rek ay jéggale bakkaar te yàlla daa bëgg jéggale ay moom ci boppam bëgg na jéggal ay jaam yi noonu la bëgg jaam yi di jéggalante seen bopp kon ay yàlla nag ma jéggal mbokk julit xamal ne doomu aadama bi bokk na lu koy xañ ay njëriñu àdduna ak njëriñu àllaaxira mooy la nga xam ne mooy ay bakkaar mooy dox sa digganteeg sa borom bakkaar mooy tax nga nekk waliyu seytaan amma bu la yàlla subhanahu wa taala jéggale say bakkaar xamal ne bunti ngëneel yépp ubbeeku na jëm ci yow mbokk julit nañ góorgóorlu jéem a yokk suñuy ittewoo suñuy jaamu yàlla day baril ko baax na lool waaye xamal ne nag sellal ga moo gën baril ko yow doomu aadama bi foo war a toll war ngaa jéem di rafetal waaye nag ci jamono yi ngëneel nga war a gën a bàyyi xel masalan lu mel ni julli ngi ni nga la way gën leen ko bàyyi xel
foo dégg aji noddkat bi di nodd bàyyi li nga doon def topp ko ca nodd googe ñaanal julli ci yonent bi ñaanal ko wasila ñaan say aajo gaawal dem jàppi daa di bu dee góor nga wala jigéen bu ko yàlla yombalit nga góorgóorlu dem ca jàkka ja jéem a toog ca sàpp yi jëkk ya julli ga nga jox ko toroxlu loolee mbokk julit suñu yonent alayhi salaatu wasalaam nee na seen borom yàlla nee na benn jaamam jégewu ko lu gën li mu farataal ci moom loolu ñu bàyyi ci xel bu baax loolu moom mooy ruuxu jaamu yàlla ngeen bëgg jaamu yàlla gi jëkkante ci jox ko itte bañ a bàyyi rek ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba heure bu leen neexe ñu daal di jóg daal di ne këpp këpp daal di cay génn déedéet mbokk julit suñu borom yàlla julli gi dara la ko jëriñul la ko ci itteel mooy yëg-yëg di ngay am ci ndigal bi mu la jox looloo tax nga war a góorgóorlu toroxloo war a góorgóorlu rafetlu ko sa kemtalal kattan xam leen doomu aadama suñu noon bii di seytaan bokk na ngeen bu ñu ba dëgër ñaan yàlla may ko mu dund ba ila yawmi diin lan mooy jubluwaayam ci kaw suuf mooy fexe ba yow li la yàlla sant doo ko def su dee réussir na amma bu dee ne réussirul yaa ngi fas yéene jóg def ndigalu yàlla la doon julli gën a koor gën a ak gala dana ngeen bu wat ba dëgër taxaw sa wet fexe ba nga paraxee ko fexe ba nga sàgge na ko fexe ba doo ci bàyyi sa xel su ko defee la nga ca waroon a am ci tuyaab yëpp doo ko am ngalla waay góorgóorlu leen mbokk ngeen bàyyi xel ci loolu góorgóorlu leen dund jii leen yàlla wërsëgal ngeen xam ne nekkul ci seen loxo ci loxo yàlla la nekk fa muy jeexe kenn ci ñun xamu ko maadaama yàlla ngi la may occasion góorgóorlu balaa ngante di ñëw mbokk julit même bu dee ñëwul it feebar mën naa ñëw ay soxla yu tar mën naa ñëw yi sa njàqare mën naa ñëw yoo xam ne dana dox sa diggante teewlu jaamu yàlla kon fi la yàlla may la aafiya góorgóorlu ci ay mbokk julit xamal ne yaa ngi ci ñetti waxtu waxtu wu jëkk ba mooy waxtu woo xam ne passé na mbokk loolu passé na mënatoo taa defaat dara jeex na ñu ngi noonu lan moo la ci desee mooy di ñaan yàlla nangul la yu baax yi nga ca defoon waaye di tuub sa kéemtalal kattan bakkaar yi nga ca bàyyi woon ñaareelu waxtu bi mooy lii di ñëw ndax xam nga dana la fi fekkam déet loolu amoo ci benn xam-xam lan moo la ca war na sa yéene sell ci ne bu ma ko fekkee day danaa ca góorgóorlu lu ma mën ci lu baax ma def ko loolu bu dee dëggu na si biir xol même boo ko fekkewul yàlla bindal la lu baax loolu même boo ko fekkee ca mënoo ko yàlla bindal la lu baax loolu waaye nag mbokk julit la nga war a gën a bàyyi xel mooy ñetteelu jamono bi mooy lii nga teewe mbokk lii nga teewe xamal ne teewe nga ko waaye balaa ëllëg mu dem bala weeru koor a ngi nii barki dem mbir ñu naan koor gi def na tant de jours koor gi ñëw na tey ñu ne am nañ fukki fan ak juróom-ñeent mbokk loolu lu ñuy jàngal moo di ne nii noonu la mbir yëpp di demee léegi koor dem bañu kon ngan la way lu ngeen mën ci lu baax góorgóorlu leen ci mbokk seytaane bañ a dox seen diggante ak li ngeen xam ana ñaata ñun ci ñun ñoo xam ne bokk na li koy gën a jegeel boroomam mooy bari génn ay sarax jox jaami yàlla yi ndax ñi ko xam ñëpp ñu ngi koy def déedéet ana ñaata ñun ñoo gën a xam toog jël téereb yàlla bi di ko jàng lu bëree bëri xarf boo jàng tiyaaba la ñi ko xam ci ñun ñëpp ndax ñu ngi koy def déedéet ana ñan ci ñun ñoo xam ni jóg sal sa dal la dem jokk say mbokk jaamu yàlla la ndax ñi ko xam ñëpp ñu ngi koy def déedéet loolu ngay topp ba jaamu yàlla li jeex lan moo waral loolu doomu aadama xam ne lii da koy jëriñ xam ne na mën na ko ba pare defe ko mokk loolu ci seytaane la jógee xeexalee nag moom xeexalee ak seen bakkan te la nga xam ne nii mooy li des ci dund gi rasul sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne baadiru bil a'mali fitanan ka qita'i llayli al muslim yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira
wa yumsi muminan wa yusbihu kafira yabiu diinahu bi aradin min addunia. rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ni ku xam lu baax ku mën lu baax na ca góorgóorlu. jamono ngi ñëw fitna dana bari lool. doomu aadama yi da ngay gis ko xëy nekk julit bu sell balaa bëccëge mu doon koo xam ne ab yéefér la. da ngay gis ko fanaanoo nekk julit waaye balaa xëya mu doon loo xam ne ak yéeféer la. lan moo koy waral mooy jaay diineem ci lu néew. xool leen seeni jëf lépp loo xam ne nii lu baax la ca sàmm leen ko bu bañ leen rëcc. ni ngeen bañe seen xaalis réer ni ngeen bañe xéewlu àdduna réer lépp lu baax loo xam ne nii xam nga ko fexeel sax ca ñaan yàlla mu saxal la ca. waaye lépp loo xam ne nii itamit moo ko julit lu baax la ci defagoo ko ñaanal yàlla defal effort ba def ko. bunti bàkkaar yi yëpp ñu ngi noonu. lala ci yàlla nattoo xeexal ak sa bakkan ba ko lala ci yàlla nattoo wul sëri ko daw ko sa kéemtalal kattan. lii mbokk mooy li nga xam ne nii képp koo xam ne bàyyi na ci xel yàlla subhanahu wa taala fokk mu jàppale la. amul kenn koy doogu jëm ci yàlla lu dul yàlla doogu jëm ci yow. yàlla yàlla sellal suñuy xol yàlla yàlla rafetal suñuy jëf yàlla dëpp dañu ngërëmam. lépp lu ñu koy jegeel mu yombalal ñu ko lépp luy des ñu diggante moom mu sarul ñu ko. koor gi yàlla def ko muy koor yi gën mboolem yi ko jiitu woon. yàlla teggi ci sunu mboolemi diis baal ñu ci sunu mboolemi bakkaar boole ñu ca ña nga xam ne nii dana leen ràmm yowmal qiyaama. yàlla wàcce jàmm ci réewu julit ñi fuñ mën a nekk. yàlla faj seen aajo zahiran wa batina. yàlla delloo saay si nga xam ne ñoo bëgg a gàllankoor l'islam ma dañoo doon ay yéeféer wala ñu raaxaloo ci biir jullit ñi di leen yàqal. yàlla subhanahu wa taala delloo seen pexe ci seen kaw. yàlla tekk suñu ndaw ñi ila sirat al mustaqim. ñun ñëpp mu defal ñu mu gën a fecc te defal ñu àjjana firdaws ñu suñu wàccuwaay yi. allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina azab an-nar. allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.